أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم mbokki jullit yi mbokki àdduna mbokki Sénégal ñoo ngi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal ñëpp ñoo dellusiwaat fii ci cabinet Aram Diaba la médecine par les plantes Gandigal ñu gën ko xam ñu nekk fii ci Médina rue 11 angle 18 en face stade Iba Mar Diop di ñaanal sunu waajur wa Serigne Modou Gueye Gandigal yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana ak képp ku fa fekk ak képp ku ko fay fekki kon du ñoo ñu bàyyi la ak kàddu gi. macha allah Abdou Fatah comme ni ñu koy faral di defee di leen indi feebar yi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee pour nit ñi mooy na moytu wala ñi nga xam ne dañoo feebar mën a jël seeni disposition Abdou Fatah tey ñu ñëwaat ak beneen feebar bu prostate tey ñu bëggoon xam exactement boo ñu doon définir prostate tey lan mooy prostate pour ki ko xamul. waa prostate junior benn appareil la képp kuy dund nag am nga ko ci góor ñi appareil boobu mooy dem ba indi ay jafe-jafe prostate nag dafa am ñaari prostate muy prostate bi nga xam ne dafa fermé wu ak prostate bi nga xam ne dafa ouvert prostate bi nga xam ne dafa fermé wu mooy ki nga xam ne junior day bëgg a tuur ndox waaye du mën a tuur ndox boobu nag moo gën a dangereux waaw ndaxte buñ la sondee rek indi la ay jafe-jafe da ngay gis junior ku amee prostate bu fermé wu ñu yóbbu ko hôpital pour sonde ko pour mu mën a tuur ndox gis naa ci cas yu baree bari waaye buñ ko yóbboo hôpital sonde xam nga ko dañuy jël benn weñ dugal ko ci sa mbuuñ mi buñ ko ci dugalee nag weñ la bu la mënul sonde rek mën nañ koo jam ci sa awra bi te deret rek mooy génn am na nag ñu ko man gaa mais ñu ko man bariwul moo tax fuñ la sondee rek gaañ la te buñ la sondee gaañ la pour nga amati doom dafay jafe-jafe junior am na ñuy toog at dun tuur ndox ci seen awra wala xamoo loolu waaw dañ koy éliminer complètement génne leen poos ñuy génne foofu di fa tuure ndox ñu bari nag buñ leen sondee li ñu nekk si poos bi deret rek la ñuy tuur ndox deret ju ñuul kuk ñooñu dañ leen di sonde gaañ leen am na nag ñu mën a sonde lool ba tax na buñ la sondee ba pare di nga mën a tuur ndox normal te doo am benn jafe-jafe da ngay gis ku ñu sonde ba pare gaañ ko génneel ko poos muy tuure foofu ndox mais da ngay gis ne awra bi dafay saf mu bëgg a tuur ndox mais du mën a tuur ndox parce que dañ koo éliminer xam nga loolu dara gën ko métti junior awra ba nga xam mënatu tuur ndox loolu ay jafe-jafe la beneen ba mooy maa ngi koy xelal ñëpp ñi nga xam ne dañoo amee prostate bu fermé buñ ko amatee jërëtul ñuy sonde am na solution ba nga xam ne buñ ko defee bu ànd ak dogalu suñu borom bi dañuy tuur ndox normal dañ ci ñëw te duñ ko sonde man su ma gisee ku ñuy sonde maanaam man damay tiit beneen ba mooy junior ñu ñëw ci prostate bi nga xam ne mooy prostate bi nga xam ne dafa ouvert nga xam ne léegi ay xale sax lay dal te bu njëkk da daan dal ñi nga xam ne ñoo nekk 3e âge la feebar boobu daan dal waaye léegi soo xoolee dafay dal xale yi nga xam ne prostate boobu ni muy commencé début bi da ngay gis ne da ngay tuur ndox lu bari tuur ndox bi di jegeloo ngay tuur ndox chaque instant tuur ndox bi du jegeloo loolu la ñuy wax prostate wala boog nga déparé ci sa néeg war a dem ci toilette bi tuur ndox bala ngay départ rek fekk na yow tuur nga ndox ci sa biir tibéy nga xam ne yow da nga dul mën a maîtriser tuur ndox bi nga mën a tuur ndox prostate boobu nag junior li koy indi bari na li koy indi mooy nit ki bëgg a tuur ndox di ko téye wala nga nekk ci yenn réunion yi rusa dem tuur ndox wala nga nekk ci oto rusa dem tuur ndox di téye sa tuurukaay ndox boobu ba mu dem nag ba nga xam ne appareil bi muy prostate bi commencé na indil ay jafe-jafe loolu mooy prostate junior. macha allah léegi ci biir wax yaa ngi doon wax prostate bi nga xamante ne tey bu ñu la waree sonde mën nañ laa bañ a sonde loolu fan nga ko teg Abdou Fatah. waa tey jii dinañ ñëw ci garab gi junior. garab gi nii nit ki nga xam ne dafa amee prostate bi nga xam ne dafa fermé wu su ko naanee même pas 10 minutes dafay tuur ndox waate kenn du la sonde loolu kay nag moo gën a sedd sonde bi ñu bari ñu ngi ñemewuñ ko parce que dañuy bañ ñu gaañ leen dañuy dem ñu roof weñ bi buñ koy génne ñu gaañ la ngay tuur deret ay yeneen jafe-jafe loolu dafa doy waar ñëw looloo tax ñu bari ñemeetu ñu leen di sonde te sonde dafa xaw a doy waar loolu ay jafe-jafe yi. ci prostate lan la mën a indi la jafe-jafe ci doomu aadama ci yeneen feebar. prostate lim mën a indil jafe-jafe nit ki bari na mën na indil nit ki
problème mu azoospermie waaye tamit mën na ko andil problème mu oligospermie ñaar yooyu yëpp mën na ko amee. ñëwul ñu si azoospermie oligospermie. nga xam ne tey nit ki ay wallax njaanam dafay manqué te kenn ku ne xam ne junior 20 millions boo ko amul pour nga am doom dafay jafe wala mu dem ba andil la sa ndox mi am jay jafe-jafe yolom nga xam ne pour nga mën sa mànn yi pour nga mën a tuur ndox dafay pour nga mën a am doom dafay yolom daal sa mànn yi bi yooyu mën na la koo jural wala mu dem ba andil la lu ñu ne infection urinaire yim la mën a jural ci xeetu feebaru suuf yi bari na yooyu daal laa xam ne prostate mën na la ko jural ci waaw mën na la ko andil waa macha allah ba tey Abdou Fatah ñëwaatal ñu ci garab gi nga ni garab gi boo koy jël lan la mën a fànkal ñëwoon ñu si nga jël garab gi. waa junior garab gi suma waajuru góor moo ko doon liggéey nga xam ne tey yaakaar naa ne 97 ak léegi ay at la ko commencé woon doon liggéey avant loolu sax mu ngi ko doon liggéey waaye garab gi képp ki nga xam ne mas na fee faju ci garab gi lan la fajee garab gi junior fu mu fekk prostate daf koy dindi nit ki nga xam ne dafa bañ a tuur ndox wala mu amee infection urinaire wala infection chlamydia bépp xeetu infection bu mu amee garab gi daf koy dindi rawatina nag prostate bi nga xam ne nit ki daf ko amee mu fermé wu buy naan garab gi dafay deñ complètement moom mi nga xam ne dafa amee prostate waaye garab gi nag yemul foofu ndaxte mu ngi faj 28 feebar 28 feebar garab gi daf koy faj ndaxte newul genn garab guñ liggéey ay garab yu baree bari la yi nga xam ne dañ koo boole mélanger leen muy def ko muy benn sirop bi muy garab gi waaye garab gi nag junior li ci gën a doy waar weexul deful dara comme ndox boo koy naan comme ndox mi ngay naan ndaxte ñu bari dañuy naan garab gu weex mu dem ba indil leen estomac muy problème mu mbaq te li gën a doy waar nit ki nga xam ne dafa amee colopathie fonctionnelle muy problème mu butit buy naan garab gi dafay deñ complètement mooy nit ki nga xam ne dafa am problème mu butit wala estomac wala nga amee biir buy metti bépp xeetu feebaru biir bu mën a doon nit ki bu koy naan dafay dañ rawatina nag ki nga xam ne dafa am problème insomnie wala ki nga xam ne dafay lekk mu taw a rees yooyu fu mu ko fekk daf koy dindi des na nag ay yeneen yi nga xam ne après dañ cee war a ñëw gën koo leeral doomu aadama yi. macha allah am na solo Abdou Fatah comme ni ma ko waxee ne naa day émission bi warul gudd comme ni ñu koy faral di defee ndax am na yeneen feebar yoo xamante ne aussi war nañu koo waxtaanee waaye nag sama dernière question mooy que ne ba tey ci li nga xamante ne moom moo di prostate bi tey nit naka la mën a def ba moytu prostate. waa nit ki nan la mën a def ba moytu prostate ñëw naa ci mooy nit ki saa boo demee ba bëgg a tuur ndox li ma lay tegtal mooy demal tuur ndox. ndaxte sooy téye tuur ndox bu yàgg muy nga bëgg a war a dem tuur ndox di ko téye dafay dem sa naq bi di metti mu dem ba sa appareil urinaire yi commencé di am problème nga xam ne prostate bi moom dafay bàyyi complètement su ko defee nag saa boo bëggee tuur ndox bala ngay déplacé wu bay dem ci toilette bi tuur nga ndox ba pare loolu mooy jafe-jafe yooyu. sama dernier kàddu mooy di leen ñaanal jàmm yéen ñi nga xam ne yéen ñu seet si woon di ñaanal ñëpp jàmm ba tey ñu leen di xamal ne ñu ngi nekk Dakar samedi dimanche lundi mardi. képp ki nga xam ne yitte woo ne ñu ngi Médina rue 11 angle 18 en face stade bi foofu la ñu mas a nekk ci Dakar bu dee Diourbel ñu ngi nekk suñu dëkk boobu ñuy wax Nebbe nga xam ne moom ak Diourbel sorewuñu 4 kilomètres 5 kilomètres ci kaw tali bi ñu ngi fay nekk jeudi ak vendredi képp ki nga xam ne yitte woo nañu mën nañoo woo ci 77 630 46 78 wala nga woote ci 76 478 36 98 wala nga woote ci 78 141 17 77 junior yooyu ñooy numéro yi nga xam ne képp ki nga xam ne yitte woo na ko mën nga cee woote junior ba tey kàddu gu mujj yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg ku leen di livrer garab gi dañ leen di jox numéro nga xam ne saa boo ci wootee saa ak foo man di nekk soo bëggee garab gi mën na la koo livrer muy 77 054 01 83 77 054 01 83 képp ki nga xam ne yitte woon a garab gi soo ci wootee moom dina la ko livrer ñu koy wax Ousmane Noreyni dina la ko livrer ba fi nga nekk te doo am benn jëf moo xam nga nekk Casamance Gambie foo ma di nekk garab gi mën na la faa fekk junior su ma dernier kàddu nag di ñaanal ñëpp jàmm